ziar leen jaajëfal leen ak contentement comme ni ñu koy defee à chaque fois di nuyu suñu mbokki internet yi ñuy bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek mbégte ak bànneex la ñuy am bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen plateforme yi ngeen ñuy topp Dakarcar TV xel mu sell TV Nderem Info comme ni ñu ko yàgg di ko defee ak yéen rek ci làmb rek lañ leen di andil waaye nag tey nag ñu andi leen ko doy waar macha allah koo xam ne wax dëgg yàlla bëri na ci yëngu-yëngu réew mi bu ñu ko waxee rek loo xamante ne ay sarax la bu ñu ko defee mu daal di saafaraw muy jantal Mara muy ndaanaan lool di wàllum nekk muy wàllum seet ndax ku ne xam ne ni macha allah jàmbaar ci côté boobu noonu tey na ñu seet si ko ndax am na combat yoo xamante ne taxaw na ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo loolu nag combat royal la yaakaar naa ne aussi loolu dañ ci waxtaan ak moom ak li nga xamante ne mooy seet bu seet sa waa ñi mi yëpp dañ ci waxtaan ak moom jaara laa ci àndal moo ne ci cadrage bi waaye saa su nekk rek Codé Ndiaye aussi mi ci wat ga ñu dalal ko moom jantal Mara nuyu ko jox ko mu nuyoo après ñu woyee li nga xamante ne waxtaan bi jantal Mara ñu ngi lay nuyu bu baax a baax waa di wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw ba nu sant yàlla julli sant Serigne Saliou sant Serigne Saliou ñaan sa borom fayal ñu ko ñoo koy leen tax ci barke Serigne Saliou waaye di santaat àdduna bu baax a baax di sant waa Touba surtout waa Mbos waaw maa ngi sant waa Mbos bu baax a baax surtout waa Mbos waa Diouf waaw maa ngi sant ñaan jàmm baa ci réew incha allah ayca mi ngi noonu am na solo noonu la nuyoo moom jantal Mara di ndaanaan loolu macha allah waaye nag di jàmbaar ci côté bi mu nekk muy côté ñaan yàlla jantal ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy combat bi taxaw daata balaa ñu ñëw ci mooy wàllum sedde yi ngay def combat bi di combat royal dox ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo tey noo gisee combat boobu. waaw loolu làmb la làmb ji doy waar dama ciy wax chaque jour rek maa neen la làmb la joo xam te ni liñ ci foog amu ci waaw ci côté Modou Lo bu baax a baax waaw fi mu toll nii dama ko waxoon ay wax naa ko ay yoon man leen Modou Lo daanu ko ci arène nationale bi waaw te tey laa koy gën a wax li may wax sa suur nag su may wax moom soxla ma nit di ko gëm waaw loolu amul ma importance mais su bis ba jotee dañ ko gis par force waaw Modou Lo instant ni may waxee nii pareegul pour daan ci arène nationale bi wax nga ne Modou Lo pareegul pour daan ci arène nationale dañoo gisul jëlam rek ñun moom seet ñun xam man bàyyi sama ci li nit ñi wax comme ay kii moo ëpp doole wala kii moo ëpp état wala kii na noonu xooluma foofu man ci musique laa xool waaw damay seet ba gis musique waaw ma wax leen lii may am incha allahu taala naam combat bi ñëwagul des na lu bari mais nag actuellement moo fiy coow mais côté mystique bi keroog gis na ñaari xale yi jàkkaarloo nañ fi nga xamante ne mooy Canada doo leen gisee keroog ñoom ñaar ci côté mystique bi non foofu gars yi naan mystique yooyu mais mystique man pour man fee ñu amu fa quoi déedéet ku nekk nag bi ngay ñëw def nga li nga war a def mooy li nga yaakaar ci liemaay wala li nga yaakaar ci li ngay laal di woo wala yu mel noonu waaw loolu la rek mais pour mystique bu jëm ci làmb ji moom non amu ko fa déedéet ñu wax ne Modou Lo waru woon a dem Canada parce que fexeel nañ ko wala am na loo xam ne def nañ ko fan yooyu mooy li ma la wax moo tax ma ne la mystique fayul foofu gis nga gars yi il faut tamit ñu xaw a yeewu tuuti ci benn côté quoi làmb avant làmb yëpp dëgg la mais sóoru làmb ji moo tax ñuy wax làmb waaw ci biir géew ba waaw bu arbitre bi làmb seen yaram ba pare ba taxaw seen diggante waaw foofu moom am naa yaakaar ci ne moom foofu la affaire bi nekk mais bu l'instant lii nii lépp parce que te mën ngaa jëpp ne sa avant làmb des na ay mois waaw mën nga dem dindi nekk sa yaram lépp waaw moo tax man mystique instant bi góob ma ko fi ñu toll nii moom waaw man su may ndee mbër heure bi du ma sonn ci moom dama koy aar rek waaw mais suuru làmb ci fa la affaire bi nekk mystique ñu koy teel a def nag combat day sori mais dañuy gis ñoo xam ne côté mystique bi dañ ciy teel a yëngatu waaw mooy li ma la wax rek am na loo xam te yaakaar naa ci li ma yaakaar man ni yàq sa xaalis la quoi waaw yàq sa xaalis wallaay heure bi moom képp ko Modou Lo du mbëri yooyu Modou Lo nekkul mbëri yoo xam da nga koy jugal heure bii nii ba booba ngay téye ba booba mënut a nekk parce que Modou Lo ñàkkul ñaan waaw moo tax ma ne la daanaka waa kër Sa Thiès na Sa Thiès wuti doole waaw Sa Thiès na wuti ji doole na contact na moom yaramam waaw loolu moo ëpp solo quoi mais bu dee ci côté gàllaaj wallahi la si mënu cee daan Modou Lo li may wax kay na ñëpp daggatee ba bis ba incha allah nga ne bu dee côté gàllaaj mënu cee daan Modou Lo déedéet mënu cee daan de man kay li may wax moom ma li ma wax rek mi ngi ci internet bi kenn daggu ko waaw nañ gaay dagg ni téye ba bis ba incha allah Sa Thiès du daan Modou Lo ci gàllaaj bi déedéet te Modou Lo da daanu ko sa arsenal bi maanaam du ñàkk combat bi ci gàttal boo bëggee dégg-dëgg te du ci combat mook Sa Thiès bi wallahi du ñàkk combat bi parce que Serigne Sall du ñàkk combat bi ci xam-xam laa ko teg de waaw xam-xam laa ko teg de neexaluma kenn pour mu gëm ma nag mais billaahi wallaahi wa taala Modou Lo du ñàkk combat bi ci Sa Thiès waaw man de jantal Mara li ñuy wax ni ma daf maa joma nee na Modou Lo daanoogul léegi te du Sa Thiès moo koy daan ci combat bi déedéet du am de incha allahu taala mais jël est-ce que combat bi tamit d'accord
dama ne la ñun kay li ma la wax ni kay moo ci nekk moom kay li may wax moom kum neex gëm kum neex weddi gëm fortuma kenn mu gëm ma waaye mi ngi suñ kanam waaw nañ fi yàlla bàyyee ba booba rek incha allah ñu xool yaa ngi wax Modou Lo daanoogul ci anam bi wala Sa Thiès nekkul ki koy daan mais est-ce que tamit combat bi lu mu gën a jege côté mystique bi gars yi di gën a safal ndax gis nañ par des fois lamb da ngay ñëw ba ci biir stade bi gars yi fokkati victoire waaw mais man tamit man maa ngi li mooy sama métier man ñaan mooy sama métier de voilà man awma beneen métier doo ñëw fekk ma ci leneen ñaan mooy sama métier parce que chaque jour heure bu ma xoolee li ma gis laa lay wax tey su ma dem tey ji ba lamb ñëw suba la ginnaaw suba Sa Thiès jekko ba ñu mën la Sa Thiès jekko combat waaw ndax man Modou Lo fay ma Sa Thiès fay ma liggéey ma ci kenn waaw kon kay wax dëgg yàlla nag su ma demee ba li may xamu ko man maa ndu ci ma noppi ci waaw dëgg yàlla ndax kenn fay ma ci dërëm waaw mais man ci li ma gis laay wax te da ngeen a ñëw jël seen micro dégg ku nekk di ko laaj da ngeen war a wax loo xam te yéen bu dul yéen sax di sénégalais yi seetaan waaw ñu am luñ dégg am luñ téye parce que làmb ak lii ñoo ànd waaw kon tamit man li ma ciy wax nii bu xama ko sama bakkan xooluma lu ma neex ci xam-xam laa ko teg te wallaay lancé bari bi ne prix nga xam ne gentleman ci xam-xam rek lay wax jeex na fi ñu koy waxee noonu lañ koy gis mi ngi suñu kanam de mi ngi fi de moom li ñu waxoon de kenn dëgg mu ngi ci internet bi waaw en tout cas ñu xoolaat ko rek ndeysaan ay ci am na solo jaara mi ngi noonu tey ñu dalal ko moom Jantal Mara yaakaar naa ni moom it mbégteeg bànneex la ñuy am bu ñu waree jàkkaarloo ak moom ndax ndaanaan la lool wax dëgg yàlla waaye jàmbaara ci wàllu xam-xam bi mu yor muy wàllum ñaan yàlla Jantal Mbaye Gouy Gui anam am Mbaye Gouy Gui mi ngi fi mi ngi si jàmm bu baax ci Mbaye Gouy Gui sa diggante Mbaye Gouy Gui dégg naa yow ñaanaloo woon Mbaye Gouy Gui woowu la pour yow nga ñaanal ko yow yaa ko woo pour forcer ko ñaan waaw mooy loolu xam nga àdduna moom li weex sasu rek noonu moom noonu boo duggee ci dara mu xam ne dugg nga ci lii dafay jéem a pexe yàlla boo ci am ndam nga dem am ca ndam mu tourné waat ne ndam loolu kenn dugalu la ci woon xam nga loolu moom mooy waxu noonu quoi mais man li may wax sasu rek Mbaye Gouy Gui moom yaakaar naa magum jëmmal te bi mu dalee bëre rek yàgg na xanaa yaakaar naa Mbaye Gouy Gui ñàkkul fayda ko woo ma ci làmb ma ñëw ne ko kaay kan dem ci làmb jëpp 3 heures du matin ñëw ko arène nationale def li ñuy def ñibbiwaat maa ngi moom ñoo bokk lal bu ñu fanaan ba bët set ma ànd ak moom ci oto bi indi ko yëpp nekk fi indi ko ci làmb ji maa mujjee moom ci géew bi def ak moom lépp ci koo xam te ni fayu la dërëm waaw Mbaye Gouy Gui ñàkkul noonu fay laa yaakaar ci koo xam te ni moom moo la woo ne man maa woo ne ko kaa bu ñaanal la waaw loolu moom yàlla xam na waaw Mbaye Gouy xam ne mais man pour man Mbaye Gouy ñàkkul noonu pour la xam ne staff fanaa waaw loolu su ma ko doon def xanaa staff duñu ko ci bàyyi nit dina jóge ci àll ba ne kaa bu ñaanal rek nga ñëw ne ko kaa ñaanama bàyyi sa lépp bàyyi ni nga man maa gis ma ànd ak moom ko dul man man maa gis suuru combat ban maa gis ma ànd ak moom ko dul man loolu lépp mën na nekk mais ñun daal làmb si woon nañ te làmb ji moom yàlla dama suturaal ba làmb ji taxawee dama ci def émission def ci soot ne leen carrément Mbaye Gouy Gui laay ngemb te mooy am ndam incha allah te dama koy waxoon la ko defee xale bi nga xam ne daa génne ci kaso gi rek ne lamb ji maa ko waaw loolu lépp mi ngi si nopp bi nag jaara waaw ñun dara ump na quoi lépp mi ngi fii ay ki nga am yaa koy tudd waaw ñang baalo nga am de duma ko wax de dama ne la combat bu doy waar ñun dara yéemunu ñang baalo nga am de Jantal Mara waaw ba bis ba incha allahu taala ñang baalo waaw double moteur moo ko yëkkati ba ca kaw dóor ci suuf amul problème bu ñëpp doon wax naan mbaa dina jeex yàlla na yàlla suturaal rek daan ko ama ma ñeer waaw dama ne ak ñeneen daan di faal ca ñooñu ñëpp la ñuy bëri nekk ci boppu Mbaye Gouy waaw Jantal la koy indi di waaw dama ne la Mbaye Gouy Gui mënul bëtt Jantal waaw nangul lañ ko loolu xalaal man daal cooli biir mi bëri man daal ba laa mu tax affaire bi taxaw daa mu taxaw ma jaar fa naan jaar Mbaye Gouy Gui boobaa dinaa ci sori quoi mais comme instant ay détails la rek mënu ko ma cee sori maa ngi Mbaye Gouy Gui dégg nañ démb waaw wax nañ tënk nañ waaw mais nekku ci affaire de làmb yi ñu tënk wala lu may fay wala lu ñuy liggéey ci làmb ji mais waxtaan nañ mën a moom tënk nañ waaw mi ngi ci li mu war a nekk maa ngi ci li mu war a nekk waaw mais loolu duñ ci wax quoi ñang baala moom xam nga mënu ma sori ci ay waxam dara waaw parce que taalibe la ku ma jox cër la ku ma respecté la kere bi mu daane ci kaw la ma fekk ma yëkkati junni may ko waaw kon kooku moo Giro Seras Talfa ñëpp ne samay kii lañ quoi mais nag surtout ak ñoom ñaanu làmb pour mu leer waaw ñang baal mosuma ko ñaanal ci làmb ñang mosuma ko ñaanal Talfa laa mas a ñaanal te Talfa bi ma koy ñaanal xam naa ne moom amaana yëgu ko sax waaw benn nijaay moo ma boole moom jëkkati xaalis fay ma ñaanal ko contre moom ak kii bi mook armée bi waaw mais maa ngi numéro ñang maa ngi numéro Talfa waaw maa ngi numéro Giro Seras mais ñang baal mosuma diggante ak moom yu ma numéro
waaye kon ñooñu jàmm rek la mu lay seq ñoom quoi waaw mais nag bu làmb jotee man ceddo laa quoi waaw man awma xarit ci làmb waaw loolu nañ ko bàyyi xel quoi waaw man ceddo laa jantal Mara ne ko Prince Mor Kankan mu ne ma Prince da koy daan ba daan wax ba ndax maa koy ndindi ma ne ko déedéet man tamit ndax gis naa li Mara di peuple Mara bi nga xam ne dañ ko waroon a nommer comme maire leader comme maire lee comme maire lële jantal Mara la Mara di peuple mësul ñëw arène nationale am erreur lamb saa yu indee rek bu ñu geesoo gis ko ci ginnaawam ne mooma day daal jantal Mara Prince Mor Kankan incha allahu taala Mor Kankan mooy am ndam Prince Mor Kankan Mor Kankan njoolu ginnaaw raay mi sama man xaw ma ay njool xaw ma ay daaw dama ne la Mor Kankan moo yëkkati xaalisam fay ma moom laay liggéeyal waaw te yaakaar naa lamb Mor Kankan mënut a méttee ba jab bu jóob dë te keroog ba mu ñëw étape ci guddi ga def la ma def ci stade ba ma xëyee bi ñu dekkee mi ko ci guddi gi lu mu leen wax ku neex daggal léegi dugal suba incha allahu taala lu mën di xew Mor Kankan mooy am ndam bu bëree 20 minutes baax na bu bëree 30 minutes baax na waaye lu mën a xew moom loxo Mor Kankan mooy jëm kaw voilà noonu laa xewaat nag yàlla seer ndox li may wax téye leen xam nga loolu yàggatul sax incha allahu taala bu lamb di libéré léegi tey ñu jàpp bis bi billahi wallahi wa taalahi juróomi presse barke Seexul Xadim sur boobu ma daan leen billahi barke Serigne Saliou waaye Mara di peuple lan lay wax nii mu ne waaw juróomi presse mu daal leen ci jour boobu waaw dama xam li may wax nag mooy sëriñu presse na def sorti comme ni ko defee sorti nii waaw mu waxe ko noonu quoi ñu dagg vidéo yi ñu téye ñoom fi ñu nekk passé naa foofu maanaam saison bi noo ci nar a ñëwee ndax génn nga saison 2024 beneen retour 2025 am ci ñetti defet kese laa gis nga am ko man fu ma toog dama koy wax ñetti defet laa gis nga indi nga ñëw ca làmb ñàkk muy contre Liss Ndiago Ada Fass non boobu sax ñaan ma Liss Ndiago non ñaanaloo ko mais da nga ne moo yor na ñoo la jël si woon non xam nga boobu li tax ma wax loolu jaara xam li tax ma wax loolu Liss Ndiago dafa am luñ dund man ak moom ci lu rafet seqatuñu ñaan kon kooku su ma dékkee micro lu baax laay wax ci moom xam nga wax voilà très bien xam nga wax dëgg def cee neex parce que Serigne Saliou mi ma yaakaar Liss Ndiago ba mu gëjee ñaanal kenn xamul kañ la contre moo Pokola laa gëj seq Liss Ndiago ñaan waaw waaye nag li problème bi mooy Liss ak lu ma su ma bëree mu xam ne carrément Liss Ndiago bu dee dañ koy daan sax lu rafet dama naan yàlla daan loolu laa mën di wax ci moom chaque jour waaw lu rafet rek laay wax ci moom mais wallahi nekkul dama ko ñaanal ayca mi ngi noonu am na solo jaar ba meloo ci yokk ba tey noo gisee sëriñ yi nga xamante ne ñu ngi ci biir TikTok bi en général gis nañ temps yi coow li bari na kii ne maa mën kii ne maa dàq seet kii ne maa dàq ñaan noo gisee sëriñ yi ñoom foofu lañ toll ñun dañuy def preuve waaw moo gën a am solo moom ñoom foofu lañ toll man bi affaire bi tëjee bi nee na daana jeex naa jeexul maa ngi ci àll bi waaw maa ngi woon ci àll bi man li ma ñoroon mooy dem liggéey dem ci àll bi sampi jàmbur yi ma yoroon defal leen ko ñu ngi ci preuve man fi gars yi dégg ma fa de waaw dama ne maara yi wax fi yëpp booy xool man maa ci gën a doon xale waaw man amaguma sax 30 ans yi ma waaw te bis bu samay at yokkoo ma def lu nit musul def fii waaw na ma yàlla dimbali rek suturaal ma may ma wér man li may ñaan na ma nit ñi ñaanal rek ma wér gi yaram gudd fan barke Seexul Xaddim man xale laa mais barke Seexul Xaddim ñi nekk ci arène nationale bii nii di indi mbër kenn yéewu ma ci damaa ne mbéy guy gi mu yanu saako ceeb bi di wër géew ñi daan ne commandé ne ñu ne waaw booy jantal maara bi ay maara yi tëj ci kaw di ko wax ñu ne mbéy guy gi day daanu sarax ceeb bi ma ne du saraxam ma dégg ci lu ne message bu ne ma jot ko appel bu ne ma jot ko lu ne ma dégg ko comment da leen nangam lu ne ma dégg ko ma ne waaw yàlla baax na sëñ Sall ànd xëj ma ci gàcc suñu borom kàttanal ma suba ma ñëw am ndam so xoolal noonu lay yokkoo nag incha allahu taala parce que man ki ma àndal la te du ma ci dara njuuj njaaj muy Serigne Saliou maa ngi ñaan yàlla di ko wax su borom subhanahu wa taala su ma nammee war doomaara wala man nam ma def lu dëggatul noonu wala man nam ma lekkaas jàmm ci lu dëgg yàlla na ma Serigne Saliou génn ci boppam waaw loolu na ko ñëpp xam waaw man jàmbaar laa quoi ay ci mi ngi noonu am na solo di leen fàttali ñu jàkkaarloo moom tey moom jantal Mara di peuple di jàmbaar waaye di ñaan yàlla koo xamante ne wax dëgg yàlla dinaan lépp lu mu ñaan rek macha allah su ma ci defal barke janta ñu ñëw ci wàllu seet bi nga xamante ne moom ngay seet ndax duñu dem waxtaan ci làmb ba ñu bi te wax ci seet bi ngay seet bi lépp wóor bi nga yor non seet ma maaj man waaw man damay wax benn affaire ma ne képp comme seetal naa la dinaa la liggéeyal waaw ndax li tax mooy dama lay seetal wax la lépp xam nga seet il faut ñu bàyyi tappale yi dafa am ñoom te ni buñ lay boo leen di seetloo dañ naan la loo bëgg ñu seetal la ko yow nga wax yow mi seetal nga wax ne lii
pare ñu jaarat foofu noonu waxaat la loola yow seetluñ la de yaa seeta sa bopp man boo ma wooyee ne ma lii dama naan la bul wax dara laaj ma la dara sa tur yaa rek laa soxla nga wax ma ko ma wax la lépp loolu mooy seet te man damaa mën a garanti man ku ma seetal liggéeyal te man maa mën a taxaw ne ku ma sa jox jantal mara 100 francs di ko liggéeyloo la ngeen waxoon amul yóbbul jantal mara ci yoon du ma ci mas a dañ ba léegi nag man xawma loolu xawma njuuj njaay suba tey gi la déedéet lépp dama ko teg ci yoon saram tax parce que li ma am nii ma koy bokk Serigne Saliou rus naa cee génne loo xam te ni léwut seet maa ci man ko yàlla sàkk waaw loolu nangu na garanti moom waaw loolu moom seet yi bokkul quoi parce que ki nekk fi ak ki nekkul fi bokkul waaw même loolu moom amul problème moom loolu moom jaar amul waaw loolu amul dañoo mun ndigal di ko génne nag amul problème quoi mais amuñu ndigal lu génne li ñuy seete waaw mais képp ku nu woo rek dañ lay wax carrément li seet gi rek mi ngi noonu bu jógee di seet ñëw ci sunguf yi nga xamante pour l'instant moom mi ngi dëbb réew mi sungufu bayra bi ak li nga xamante ni mooy ay cat ak kaaraange waaw sungufu bayra bi ak sungufu kattan bi ak sungufu kattan bi waaw bii mooy sungufu kattan bi bii de mooy bu bii de moom jaar bi kii moom képp ko am suñu borom dogal na moom maanaam mënoo yàgg ci kaw dagal diggante ak jantal maara ñu jox la ci soobee yàlla moom beneen affaire la waaw bu fekkee wàllum cat ak wàllum rab moom saa borom dañ ciy dimbali moom ñun parce que loolu dañ ciy am doon waaw doon la ci ñun quoi maanaam man li ma bëgg amugu ma xam lu ma bëgg da bëgg ñu indil ma dox bu koo xam te ni yaram xel mi dafa tàqali ko indil ma ko ñu yeew ko indil ma ko ma téye ko fi ci ëtt bi faj ko ba mu jug ànd ak ñoom ñibbi waaw li may wax na ma ñëpp seetaan nag képp koom da nga am malade mental boo xam te ni maanaam daf la sonal dañ ma ko yeewal indil ma ko ma faj ko ba mu wér ñu naan a ñibbi waaw pour wan leen ci côté rab ci côté liggéey dara jaaxal ma ci waaw lépp loo xam te ni maanaam suñu borom teguloo ko ci loo xam te ni moom moo ko coobareel boppam loo xam te cat la wala rab wala ñu liggéey la ku ma doon boo ñëwee toogal ci ma faj la cocc ba nga wér nga doog a fay waaw ay ci mi ngi noonu am na solo numéro téléphone bi di ngeen ko gis ci suufu écran bi nee naa la boo woowee jantal mara incha allah ci kàttanu yàlla boo dikkee ci moom si àddina daal di faj mais jant dañuy gis tamit di ràññee lu baree bari mooy porte bi nga xam te gars yi ñu ngi koy sànni nit ñi gis nañ ku feebar ñaari fan ñett dañ ko sànni waaw porte moom dëgg la am na ndax am na ci menn mbër moo xam sax maa ngi koy laay biir dégg naa feebaram mais wallaahi du feebar hôpital wallaahi laa si su ma amoon lu ma gënal danañ ko faju olof te ragal naa ne bu demee bay ñëw ni mu ñibbisee du neex maa ngi koy ñaanal nag yàlla na ko saa borom faj mu wér cooc ñibbisi mais man ci la ma gis xam nga réew mi dafa naqaree waxee te boo waxee ñu ne dafa soxor wala nit ni muy feebaree ngay wax ci moom naka sul noonu mais wóor na Serigne Saliou Mbacke sama xol seddu ci dem nga muy dem di faj di fale ndax li muy indi du neex waaw kon kooku am naa yaakaar ci ne làmbam moom waaw maa ngi ñaan yàlla na ko yàlla taw féexe rek parce que réew mi daa naqaree waxee de waaye bu demee ba ñëw làmb dur ko soxla de waaw waaye nag maa ngi koy laay biir yàlla ko saa borom bi faj waaw waaye dama ci gis moom jógee foofu yaakaar na làmbam du doxati waaw na ko yàlla saafara nag mbër yi nga xam ne dañuy def seen borom nga def contrat nga def ko loo xam ne bu combat bi jeexee loo xam ne mën nga defoon mën nga sànni ko jiir wala ñu mel est-ce que tamit làmb des fois dina jar moom nga yàq nit waaw xam nga làmb dafa yaatu mën nga ciy liggéey côté bu nekk doo ci lor bakkan man ba ma daree liggéeyal mbëri may liggéeyal yëpp mun nañ ma témoin amul menn mbër moo xam te ni saa borom dogal na ci ma ñëw téye sa tur adversaire def ko naka tur noonu déedéet amul parce que doomu aadama rek nga moo doon te yow li nga xam te ni moom ngay def muy sotti saa borom rek la neex daa mën a seetaan rek mais bu ko neexoon loo dugal loxo mu génne kon am na loo xam te ni jëru ko ci làmb am àdduna dafa jërut yenn yi sax nag waaw dafa jërut yenn yi parce que li ngay am tey suba moom ngay pertaat kon affaire dañ bàyyiwaat xel loolu baax a baax làmb moom ak gàllaaj ku ne xam ne ñoo ànd am na ci gàllaaj yoo xam ne jëru ko parce que des fois da ngay def loo xam te ni ngir bëgg siiw wala nga def loo xam te ni ngir bëgg am daraja après day dem benn sens dootoo comme te boo xoolee suñ maam yi doon bëree yi anañu tey tey ji bëri na fi leader yu mag yoo xam te ni tey ji kenn ku ci nekk avant ngay génn àdduna sonn nga lool tawat gu métti sonal na la mënoo faatu mënoo dund gu neex kon loolu dara àdduna jëru mbëri maa ngi leen waxaat ñoom ñëpp dañ bàyyiwaat xel loolu
sa moroomu julit waroo koo tim ku dul julit sax waroo ko def yenn yi rawat na sa moroomu julit waaw kon nañ bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax a baax incha allahu des taala fois daal dañuy liggéey mais buñ liggéeyee ba pare duñ génnee liggéey bi duñ ko suulee duñ ko sulli buñ ko safee duñ ko dindi waaw bàyyi ko noonu dafa metti mbir bi day demee instant du ci mën a sax bëri man de mbëri ma yóbbu yëpp ñu ngi may seetaan képp ku ma ci def sëf wala takk wala dara su làmb jeexee dama naan la dindi ko su ma ko defee man su ma fàtte ba ñibbisi dama ko dindi keroog bu ma làmb gi jeexee dama woo mbay gi ne ko demal bërëb sànq bërëb sànq bërëb sànq am na nanga mën a yu fa nekk dama ñëw dindi ko waaw man moom noonu laay basé woo quoi Aïcha kontaan nañ jantal Mara di la jéggaluwaat ci temps bi nga xamante ni jël nañ ko ndax li ma wax rek ku ne xam ne ni jot amul waaye bàyyi nga sa lépp ngir waxtaan ak ñun mu mel ne ñun ak yow rek ñoo far wax dëgg yàlla saa su nekk rek nga yombal ñu ko doo ñu ko jafeel benn yoon ñu kontaane la bu baax a baax jaajëfal la du ñàkk incha allah semaine bi dinañ des war waxtaan ak yow bu yaatu parce que am na yeneen yoo xam ne yeneen combat yoo xam ne ngi suñu kanam te war nañ ci waxtaan ak yow waaw di waxaat auzu billaahi mina shaytaani rajiim rek santaat Serigne Saliou santaat sama waa dëkk waa Mbos waajur amul leen sut lu ma doon tey ñoom la waaw santaat naa yàlla bu baax a baax a baax a baax di ñaanal sama waajuru góor sama waajuru jigéen saa borom yàgg leen fi lool waaw di ñaanal sama soxna Yacine waaw di wax émission tey moom laa ko may quoi waaw incha allah macha allah ayca mi ngi noonu lu gën a jege gën a yey soxna si nag yow lañ may émission bi jantal yow la ko may ak bébé bi nga xamante ni macha allah yal na juddu tabarkel nga ko bu yàggul ngay jàmbaar la wax dëgg yàlla mi ngi fi nga xamante ni mooy Caaroy numéro téléphone bi dañ ko ci suuf écran bi ku ko bëgg a jot rek nee naa la ak foo mën a nekk rek soo ko woowee sa aju dina daal di faju ñu ñu jaajëfal ko bu baax a baax kontaanee ko jantal Mara di peuple comme ni ko jaar di waxee jaar laa ci àndaloon moo ne ci cadrage waaye côté Ndiaye mi ngi sewet ga ñu jaajëfal ñëpp kontaanee ñëpp du ñàkk na xam naa incha allah semaine bi dinañ daal di ñëwaat ndax am na yu ci bëri yoo xam ne war nañ ko waxtaane te waxuñu ko mais du ñàkk semaine bi dañ daal di si waat ci ki nga xamante ne mooy jantal Mara ñu gën a yaatalaat li nga xamante ne mooy waxtaan bi ku ne xam ne temps sax amul waaye wax dëgg yàlla bàyyi na lépp ngir wax jàkkaarlu ak ñun ñu jaajëfal ko kontaanee ko di jaajëfal ñëpp di kontaanee ñëpp jox ñëpp di daje beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb jërë ngeen jëf